ya yunne kadi hawzi kebbi fini konta luma dara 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 ya banga ya yu yuke na yadi to bisbune ka suba bitte go ni yadi to ga aye a jigi ke luvi jigi yunne ka sibi kebbi fini fi feze ya yuke na ka se yadi to ga man luma de sole sina has bondi di balle di fompa ha a jigi ke ri yun fi beri aye wala si wadara de rahamut kama so hamu hamulo xam na nga xam na xam na nga nek xale ñaanuma yaara di tok ci kër gi ñuy fande gis nga li may def ni defal mako sa anti defal mako sa parce que yella ko defal parce que fi dañuy wone non séré sa doom non la mo mel té ñaanuma yaara choono bi ba choono ci aduna yeen ngeen choono ko dama ñaan yaara man lima choono yeen ilega ci civil ngeen nek ci terrain li may toba di yeka du ñaaka fayda def ci karam ngeen ko xam man luma ligue yeen lay ligue yal pour nak ñi nekk ci kër gi mom bu wax seen wax luñ def baxna ngir leerama mon suma togu tey dinañ fande dinañ togu ndu te man ñaanuma yalla ñu ne ndjayara ñi tok di fande duma ko def dina toga ñu lek bi sour dina togu ndu ñu lek bi sour lo nonu yeb te wax tiabo la si am ngir nit or be ngon jot nga toga jox ko mu lek tiabo ko ko ken xam nga ndu na man bu musa xadi ma dama ngi sante yalla yalla bu ngi yey bi ni yo ya ngi ya ni ni da hala hala dura de ni e man kontan na ha way yalla la yalla fay ya ami ba pare lele la la ñaar moy nga jima xol ci sa yaay xolal ni ma def ngi elege ki sibir xamulo ci ban keer nga sey so fa deme sey fa so nit ñoo fa fekk rek nga continuer na ñoom parce que fop na lay man war na la mo di blessé ya ngay dé bul xol bul fulo bul defal do fo né ka dal né ka do le di yow dé man dañ la sa ko li la wala bul fo la ki bon ni manké la def ni manké la def ni li ma la ni anda li pour ma la defal li rek assalamu alaykum ma ñi na ci waxtan la rek kum salam ngi waxtan bi ki bul fo na bu ko am bass ki yéru na ma ben dé dé da nga lu né ka di complet moy ñu né man ñi ñaan yu bari ci kër gi bu set man may tok ñu nana mu sopp ta barke sa mo la ko ne lu yow ko ci commentaire yow da loy xol moy lepp lu won lay defal li rek yow def ko ñu xol ene suñu fayé ko gis nga ki xey di tedda ak ki xey di dem liggéey bu wër dé rek ñu xam kan mo dañé yow fu toll yow am lo dara lu nga wax toba rek nga top ci suma waaw dé nana mu so la xol dafa dégg li nga lé di topal la saya wala ko wax rek mom dafa lay topa sama waay ñu nga topa ba Je suis venu à la maison. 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 sa jangoro yu dina fadi bu soobe ya inshallah li ku jangoro bo am dinañ faj tank bu meti yah yu meti febrari seitané ngelo luñu wax rap ñi diko wax rap ñi diko wax jinné yeb dinañ ko faj yeb la dina bu meti yeb dañ koy faj yeb mo bu dina ya ngay sahat même nga am sa dom buy sahat sa fi dal bepp febrar bo fu indi bo ñewé dina ko safa sa jabar bi nga wax né suuy gis mbax daf dé meti yeb am nañ garabam even boudé dafa taxaw mën ta am doom yépp garabam mo fi
kon sister kon suma famille yeb nañ fi wa inshallah bu febar nga limbi man yeb mo sa famille yeb mo ci mo inshallah way santa yalla gina ay singa rek santa yalla legui ban mo nga ne ban legui bi mo nek quartier bi wa wa dang ko diw ci sa yaram wa pour seitan bi mo nek spray bi bi moy rapostoy wa bi moy mal ko spray seitan ak chat yeb la day gëné bi tamit di sent bi olive oil bi bi dang ko diw ci sa yaram bi dang ko di nan tamit bu la ne nga def ci kubi nga nan bi dang ko def ci ndox nga koy soy sang nga def ko ci ndox mo mo sey ci mo bowe no mo mi no way haram ma explain la ba pare bi pour dina bu meti bi la ya nge sax sa dina bi di meti dang ko nan wa bi mo nek garab yi da soko yousé inshallah bu si yalla andé février yeb nga jël ko ci sou bu sobe yalla boka jaru nga wagay ñu ñoo kom basé opposite nawet amna fa fi ni lañ nek ñun ñi ngi ci stand opposite ja oil bi bandul tamet mu fa nga am topic tamet ñi brossing brand yi ñi ngi fepp ko dem rek mu fa amul déplacer di sona sa bokk dem fu sori sa mbokay dal lañ embasser rek inshallah wa parce que ñu mala gisé ni xamna ni wa basé na basé suñu kër mu fa ah ko suma wa ara may la mu suma da ko suma mo mu wa mom wa basé ñu nek ci suñu bokku mu ñi ñu nga ko sa ban bor la basé opposite nawek opposite nawek wa wa légui man fi suma djobol wa ñu ñet nañu inshallah amul ben problème mom mu ngi bandu tam mu ngi bandu mu tamit nako nga bandu tam ban bor bandul ci gamtel ci gamtel na trop tam bu fa la kolol kolol wa ok ban man nako yi place yeb amna fa mbokal sa gaay yeb ñep dinañ fa ju bu sobe ya comme su so xamul ko ma may la mus non li jaru ko pour li suma yige sa pour mo xalen ko bala gaay dem ci yeneen amul ben problème Ma ñu xoré la ko luma ñaax yow xana mo ñëw ci guddii sa ndox bi si guddii nga xolé togal nga firi nga firi so so xé tamay ma na tangal do ah ma ni na tangal ko diko jox mo di kare ni ko leer ma na ma waru kon fresh togal la lay toga sen sen ni ka sen sen mo lay toga ko di ko jox di karam bi ren lay toga di karam ko di ñëw ñaar kessé mene e do ma yi seen yu ya ak domam bi ñi lañu bëru bu ri ni nga ni su ci kala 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 boy kala kala Yo, hungry, yo, hola, man,
am your son, isn't it? Nana Sonika. Son, am yaram mo na jur. Sonika. Yen su fekke la ka bir ko man yaram mo na jur. Si yaram mo sa sabah bi. Okay, all right, listen. Jur la dem tele ci kaw tane ba xar fa auto yu mag yeum bugina. Ñu jaar sama kaw dirima. If you got a son like me. Bete mama du ba sa fo ci yu ko gina la ma wal. If you guys got a son like me, you gotta be proud. Proud of him because I'm born in the United States. I got USB. Wala hawla wala quwwata sa gemi. Su fofu mala yo ma ñu ko lele ñun. Because madam, when you come here, like every month, someone is here. She's like, she's happy out there. Bumala. Come your new degrees, like you. Bella, come on, don't you know you. You are doing for me, man. Bella, come on. Hey, bang, you are doing America. It's more than Lucy Ras. What is that? Because in Gambia, so beef. When I'm walking, someone don't like everybody telling, and you are. Food, yeah, before. Do you have food? Yes, you can have some for me. See me eating. Fala ko jour giso ngi ni na ngi ni na yega gis nga boy du ko di ci sal sa kamam bi ci ni ko te bunta bi dey ngaluma fi sa mom ne ko sa dafa am ya ngi am ya di balé fi so fi tili malé di fi dig fi balé wa tamala la magina sa bi ni amul leka bu na jo ci le ko la ne bi no la do la le every time sal bi sal may suma yaay mom ligé mom somebody is compa mom sa ya mo ligé ya no sa ya am na dum dey dais all right so it's okay leka am fi rek may la soubu gelo lek nga dem essan day mu dem djoutu ci wagn bi togal la nga lek xana la bu may may la la wax lek bu fi defo sama dom yobou nay ko bo yelo yo suma yaay la dis djoutu stop eh xana mo wax ci say suma yaay la fi yaay ko dama djour la bu guma djour ku melni yo ku woyé di ku tekki ad li yo bu guma ko djour ya nga dé you cannot talk to me and tell me my mother djuto because you know you are here in front of you suma yaay ne bu ci sande bu djuto ñu wax ko okay no problem Sadomiye, man, man, get am respect, right? Because like the most Disney, yo, you don't respect yourself, you know. You insulting my mom in front of me. Yo, leh iman nasaga yo. Yo, the semua dom sebukan mana yo. Sudah tidak ada kokonya bude. Ya, the semua dom mana yo. Tengah buat tu yang yo kira dia has mal yo. Jum mudah mudah ya ada. Jum mana lilin ketek muda. Modi ya ada. Kira dia am tek muda. Mahawa uti no madem no madem tidak. Ah, we come get away.